ñuy jàng mooy bi suñuy doom lañu suñuy njaboot lañu ci suñu biir daara lañu nekk waaye ñuy jàng muqaddimaat bi ci gën a gis kat mooy séeréer Sëriñ Tuubaa yi dëkk Ngoy séeréer Sëriñ Tuubaa yi dëkk Tuubaa Ngoy ñooy yëkkati mooy bi ñooy yëkkati muqaddimaat bi ci gën a gis bokk ci daayira ilhaamul latiiful xabiir Sëriñ Abdu koy jiite ko te ñu ju bari ci ñoom di yëngoo Ndakaaru waaye aj ba ju nekk Sëriñ Asa Jaxate dana ànd ak mbooloo ci ñoom ñëw ànd ak daayira bi ci liggéey bi ñu bare jumaa ji lal tapp yi pompale koñ ji taal cuuraay bi taxaw ci bunt yi bu nappee ñu lam tapp yi delluwaat Ndakaaru ba ñu dellusiwaat su màggal jotee ñoom koy set bokk liggéey bi mag bi jeex ñu raxas jumaa ji ba mu set ñu dellu màggal gu su mënti xew rek ba Poroxaan noonu lañ koy def ñoom ñu ànd liggéey Poroxaan bi bu ñu xëyee itam bala ñoo julli dañ bale péncam ba mu set kon nag Mbàkke ñooy itam kat ci bagage yi lañ bu ñu fi kenn bàyyi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba ci sëriñ bi seen nas bi bàyyi fi dara nas ngeen lépp noonu rekk la fa tabarakallah amul dara lu ci jàngat amul dara lu ci des sant nag rek moom lan am bi may ñëw ñetti xaaj rek laa ko def tudd magum suñu borom bi allahu akbar sant ko ci boole gi ñu boole sëriñ bi sant sëriñ bi ci tëfal ju rëy ji am ci moom ñetti baat yooyu laa doon wax allahu akbar alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Seexna Ahmadu Xadim ñetti baat yi moom laa doon wax ba ni maat loolu rek laa leen di tontu nag seen taxawaay bi taxawaay fa tabaarakallah da ko daal ci cosaan la ba ci sëriñ bi nasi ngeen ko nasi mu rafet dara la desut fa tabaarakallah jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant gën a sant suñu borom mi leen bind te boole ñoom sëriñ bi di leen gën a sant sëriñ bi mi ngi suñu lépp tey ak ëllëg di leen gën a sant seen taxawaay seen yitte seen yéene seen pësteef seen bëgg seen cofeel ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax ndax loolu yàlla leen ko defal waaye yéene ko jëfee ba ma tëkk jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf noo ngi leen di seereel yeesal suñu jaayante sëriñ bi noo gënoon noyyi noo ngi leen koy seereel di leen yeesal di leen seereel ne waxtu bu ne noo ngi fas yéene fedd suñu ndax say fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi ànd ko yéen jaamu yàlla liggéeyale ko sëriñ bi boole ko ci
la nu dese ci jaamu yàlla te sunu bàyyee nu ko nu boole jaamu yàlla gi nga xam ne moo nu fendi la nu ca dese ci lu baax lépp nu fasal ci sëriñ bi boole jaamu yàlla ga ak jëf jë liggéey ba dellu ko la na ci am lépp nu jébbalaat ko loolu mooy nu sax dàkk ci jaamu yàlla ndax moo nu fenn waaye nu fasal ci sëriñ bi defal ko murub liggéeyam boole ko lan dese woon nga xam ne suñu yàlla nu tawfeex yàlla nu dimbali ban mën koo def ci lu baax ak lu mu mën a doon nu boole lépp jébbal sëriñ bi doy nu sëkk suñu digganteeg suñu borom ci biir ak ci bitti tey ak ëllëg nun ci ñaari diggante rek lan nekk ci ñaari diggante rek lan nekk muy wéetal yàlla mooy def mooy dindi la ca dolliku mooy dooloo sëriñ bi diggam ak boromam doy noonu sëkk bu dee ci saayir bu dee ci waahir lu ma ta fagul nañu ko tey ak ëllëg lu ma ta ñaanal nañu ko te juwóone sax boromam kon dara desi wunu lu dul sax dàgg ci jaamu yàlla ak liggéey la ko sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf noo ngi sant bu baax a baax a baax di leen sant bu baax a baax a baax ndax lu nu bëggoon lu nu yéene fekk nañ ko ci yéen lu yi may wax li ma ci xam ak li ma ci yéene ak li ma ci bëgg lépp fekk nañ ko ci yéen fekk naa ko ci yéen kon noo gunu nooyi yàlla na sunu moom gën a dooleel suñu tawfeex sëriñ bi yàlla na sëriñ bi gën a gàttanul boppam yàlla na sëriñ bi gën a wombatal boppam te gàttal noonu ngërëm moom tey ak ëllëg loolu rek mooy wax mooy ñaan jërë ngeen jëf kon naa ko yemele foofu jërë ngeen jëf nan sant rek te sax dàkk diggante sant ak soññ suñu bopp daayima sax dàkk ci sant ak soññ suñu bopp daayima ñaari jéggante yu jëkk ya mooy wéetal yàlla doy la sëriñ bi da ca tegu mooy sax dàkk ci sant tey sax dàkk soññ suñu bopp soññ suñu bopp jërë ngeen jëf abonnez-vous ci suñu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi abonnez-vous
ci sunu chaîne bii di Khelcom Production te bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi